jataay yi ñu jagleel laaj ak tontu ci biir jataay yi waxtaan yi am ci koor gi ñu fas yéene ci ànd ak sëriñ Cheikh Bousso Hassan du jar ñu da ko xamle ndax jaar na ci jataay bi ay yoon indi fi ay tontu ci ay laaj yi nga xam ne bàyyikoo na ci mbokk yi kon duñu jar ñu guddal dañuy bàyyi mu nuyoo su nuyoo ba noppi nag ñu sóobu ci liggéey bi kon sëriñ bi bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي والقول سدد والفؤاد نوّر يا منزلا قد جئت لي بالسور amma baadu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu ci nuyób lislaam bu sell boobu di leen ndokkeel ci weeru tedd wi ñu toll muy sahru ramadan al muazzam di sahrul amaani wal muna wal fayadaan di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu def ñu tawféex ñu mën ko àggale ci anam gën a sell dem nangul ñu suñuy jaamu yàlla ak suñuy taxawaay ak suñuy koor di ay yëkkati ay siyaare yu sell ak yi ñaan di ko jëmale ci alxalifatul am cheikh Mouhamadul Muntaxa xafisahullahu taala wa raa ñaan suñu borom sàmmal ni ko bàyyi ko suñ kanam ba mu àggale mboolem lim liseel ko seen ko liggéeyal lislaam seen ko liggéeyal cheikhuna Xadim radiyallahu anhu yàlla fa ñu taw dox noonu ko ànd ak moom di yëkkatiwaat ay cant yu wér ñu jëmale ci mbooloo mi nga xam ne ñooy saytu liggéey bi muy daayira Muxaddamatul Xidma di leen sant bu baax ci seen liggéey bi ñu liggéeyal sëriñ bi ci toolu xam-xam yaatal am njàngam saarale lislaam di sant suñu borom sama dox daal ñu dafa ñu fekkwaat jataay yi muy jataay xam-xam di ñaan mu dafa ñu ci tawfeex damay ñu fekkwaat ko ay ati at di àggale suñuy liyoo suñuy saari ci Cheikh Afiya mu jot lu ñu mboolem ñu yëngu ci biir liggéey bi di tàmbalee suñu kàddu rek ci ay ñaan yoo xam ne dañ koy jëmale ci jàmbaari lislaam jàmbaari alxuraan yoo xam ne nàkk nañ ko tey muy sëriñ Moustapha Guèye ñu bari xamoon ko ci liggéeyal alxuraan doon kenn ci jóge sëriñ Muntaxa yi nekkoon njaareem daale sëriñ moom koy siisi liggéey bu rëy ci alxuraan suñu borom woo ko ci weeru alxuraan bi incha allah daal na suñu si alxuraan ñu ñaan suñu borom doon liggéeyal alxuraan lépp yàlla fekk ko te may ko ñu ko bon wut liggéey boobee di sant sëriñ si nga xam ne moom ñu àndal liggéey bi di am yaakaar ne lépp lu ci nar a manqué rek incha allahu taala danañu ko mën a mottali kon buñ ko waxee rek état yi ay laaj la ak i tontu yoo xam ne dañ ci def suñ képp kàttan rek te ñu koy faral di waxee rek ñu koy sukkandiku ci al fiqhul maliki yi bi nga xam ne moom lañu sëriñ bi dénkoon aleykum bil malikiya innaha mutaharatun wa kama xaala radiyallahu anhu kon laaj yi fii tontu yëpp yu ci bari ñu koy sukkandiku ci téere yi maliki yi mbindum sëriñ bi ci boppam kon bismillah sëriñ Cheikh. jërëjëf sëriñ bi ci nuyoo bu matala bi laaj bi ñuy tàmbalee boroom de laaj ne sunu boroom dafa wax ci alquran ne fa kuli washrabi wa qarri ayna fa imma tarayinna min albashari ahada fa quli inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallima alyawma insiya mu ne laaya ji daal la bëgg ñu firil ko. waaw sëriñ Cheikh de laaya ji ñetti laay yooyu ab jukki la ci laay bu dëgg yoo xam ne na nga tàmbalee ci waskur fi kitaabi Maryama iz intabazat min ahliha makaanan sharqiyya ci aaye fukk ak juróom benn ci suuratu Maryama ba ca aaye ñaar fanweer jaar ñeent muy aaye xaw a takk yoo xam ne lépp ci xissatu sayyidatuna Maryama ak bi Isa di juddu ci lay wax nett la ca wax yu bare bari ba agsi fii nag nga xam ne fi la sayyidatuna Maryama tolloo woon ci war a wasin Isa mu amoon jaaxal loolu nag ndax ni ko aaye jiite waxee
yàlla dogal may ko doom te mos ko seq ak borom kër mos am borom kër mos ko seq góor dara ba noppi am doom jaaxaloon ko lool mu ragaloon ne bu ko defee mën naa mu yedd ko ci ba tax na ba waxtu woo jotee mu jaaxle loolu dem ci dàttu garab boo xam ne tàndarma la di fa dimbali ko ngir mën a mucc ngir mën a indi doom jooju mu war a indi foofu fi la ay yi ñu toll ci loolu lay wax ba mu àggee foofu nag am ku ko woo ki ko woo nag ulama wu tafsir wuute nañ ci wax na ni Jibril moo ko woo am ñu ne Isaa ci boppam moo ko woo wax ko wax ji ne ko fa kuli washrabi wa qarri ayna maanaam na nga lekk te naan ku sa xel dal li muy lekk mooy def na ko na nga yëngal tàndarma bi ay doom dana ci wadd am yoo xam ne ay mënax lay daan na ay mënax lay doon nga lekk ci fii nga toog suñu borom daal la fi génnal am ndox moo xam ci ngay naan kon am nga loo mën naan am na loo mën lekk te doom bii ngi indi tam na sa xel dal xam ne doo ci am genn kersa ndax insha allahu taala moom bu génnee mooy défendre boppam mooy waxal boppam li ko indi ci àdduna kon ko lii wasra bi waxar aynan te fa imma tarayanna min al-basari bul boo gisee nit ñu yooyu dina la neel tey du ma wax ak kenn tey du ma wax ak kenn lan ukallima al-yawma insiyan mooy ku ñëwit nañ ko junj rek wala maa tafsir wax ne li tax du wax ak kenn seetlu nañ ci ñaar bi ci njëkk mooy Isaa mi nga xam ne mooy judd noonu mooy waxal boppam li ko andi ci àdduna su ko defee setal derub yaayam Maryam alayhi salaam ñaareel bi mooy wax jëru ko ndax ñu koy laaj li tax nga indi fi doom ji ci bari ay nit lañ ñoo xam ne dañoo bëgg a werante ak dàggasante noonu la jëruñoo tontu kon ñaari sabab yi tax nañu mën a ko jëru ngay wax kenn noppi rek te lii am su ko defee bu amee ba noppi rek moom mii ñëw muy Isaa dana mën a waxal boppam li nga xam ne moo ko andi ci àdduna na mën a setal boppam tam kon Serigne Cheikh aaya bi ci xisatu Maryam ak Isaa daal ci la aju xam ngeen ne Serigne bi radiyallahu taala anhu tënk na ci xasida gu rafet gi def ci sayyidatuna Maryama muy fus bi sarafil xasanaat jooju ñu ko tënkee ci ñu ko tënkee ci fukk li wasra bi wa qarri aynan la Serigne bi tënk xasida gu rafet googu wax ci lu bari ci daraje sayyidatuna Maryama ak i xar baaxam ak imtaanam wallaahu muwaffiq lis-sawaab. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb koo xam ne dafa faatu bàyyi ñaari kër doom ju góor ju ne kër gii kat baayam da ko koo jaayoon laata muy faatu soxna si ne geneen kër gi moo ko moom waaye nag kenn ci ñoom ñaar muy doom ji wala soxna si amul ay seere yuy wane ne yaa moom kër gi. waaw sëriñ Cheikh rek kooku day mel ne duñ jàpp waxi kenn ci ñoom ñaar kenn wax mu ni si jàpp ndax kuy woote daal da nga war a am seere ginnaaw kenn mu seen di seere nag la fa sës rek mooy seen wax ñu teg ko fële ñoom ñaar te miraas alal bi ñu ko war a sédd ñu sédd leen ci ku kenn di firnde ji wér-wér nag di dëgër ne li nga wax am na ñu ànd ci ak yow wala ñoom ñaar ñu ko seq bu fekkee ñoom ñaar ñoom seq miraas ma wala ñu ko seqal ñëpp nangoon nañ leen seeni wax fekk si leen ca boobaa dina sa ko nangu waaye masaayil yu mel noonu di ci ëpp kii àtte moo ci mën a dogu alxaadi juge bi moo ci mën a dogu àtte ci dëgg-dëgg waaye kii mufti kii def iftaa moom li mu ci man rek mooy laabire leen daal ñu waxtaan seen biir ba déggoo ñu doon tàmbali miraas fekkee ne mënuñoo déggoo ci genn anam te kenn ku nekk li nga jàpp fa séenoo ko bàyyi la fa sës mooy ñu dem ci mahkama islamiya mooy tribunal boo xam ne am na kuy àtte ci lislaam mu àtte leen ndax qaadi bi moom dana am ay jumtukaay yoo xam ne mën na caa jaar ba gëstu ka ca nekk ci dëgg ak ka ca nekku dëgg bu ñu àggee foofu nag loola qaadi bi rek moo fi sës pour mën naa àtte waaye xëy na ki nga xam ne moom la ñuy laaj muy borom xam-xam bi ne seen wet mën naa am ay waxam du mën a tàggale seen diggante dara ay laabir yu ñu leen mën a jox rek bu ñu koy jàppee baax na fekkee nag ay laabiram doyu leen dafa sës ñu dem ci kuy àtte mu àtte leen ci la mu àtte rek loolu mooy wéy wallaahu muwaffiq lis-sawaab.
waaye bi nii joo xam ne nee na dafa dugg ci jàkka ji fekk ilimaan ji nekk ci jataay bu njëkk bi mu ne ndax kon bu ñëwee day ànd ak imaam jàng taaya wala nu muy def. waaw sëriñ Cheikh boo ñëwee fekk ilimaan bi julli am lu mu rawee li ngay njëkk a def mooy takbiratul ihraam faaw nga def kàbbar boobu moom boo ko defal ci julli du baax loolu nag ñu bari war nañ ko bàyyi xel boo ñëwee bala ngaa ak fu ilimaan noo toll rek nga taxaw ba ne jonn wax allahu akbar jox mu day ànd ak yéene julli gi boo ko defee ba noppi nag nga fekk fa ilimaan toll nga fekk ko fa fekkee danga ko fekk ko mu ne ci rukkoo nga daal di waxaat dee nga allahu akbar jox mu da nga koy rukkoo waale fekkee danga ko fekk ci ab sujjóot nga wax allahu akbar dugg ci sujjóot ba fekkee nii mu laaje nag moom da ko fekk muy toog di taaya boobaa bu defee takbiratul ihraam ba noppi rek day toog moom maamam boobu man daañu fekk ilimaan jiitu ko day toog rek fekk ilimaan bi ca taaya ja ànd ak moom ci taaya joojee bu julli ga jeexee moom bu ilimaan sëlmalee mu fay la ko desee tënk daal mooy day toog moom it ànd ak ilimaan di taaya bu taayoo dara waru ko ci ndax taaya bokk na ci li nga xam ne ilimaan mën na ko gàddul maamu kon bu toogee itam bu taayoo itam dara newu ci waaye mën naa taaya rek ginnaaw moo gën muy toog toogaayu bu mel noonu rek bu taaya bu ilimaan di àggalee julli gi nag mu daal di jóg àggale la ko rawoon ci julli gi wallaahu a'lam. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa ñëw ci julli ajuma fekk ilimaan di nekk ci jataay bu mu jub mu ne ndax kon day yéene julli ajuma wala day yéene julli tisbaar. waaw sëriñ Cheikh loolu fuqahaa yi wax mooy day yéene àjjuma waaye nag bu ilimaan ji sëlmalee moom ñeenti rakkaa lay julli ndax ginnaaw fekkiwul benn rakkaa bu ma sëkk boobaa moom day julli ñeenti rakkaa muy tisbaar waaye nag yéene ji moom àjjuma lay dugg ci julli gi loolu ñu ko sukkandikoo ci hadiis boo xam ne Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma moo ko solo boo xam ne in adrakta min al-jumu'ati rak'atan fa adif ilayha uxraa wa in adraktahum juluusan fa salli arba'an rawaahu al-Bayhaqi mu wax ne boo ñëwee fekk ilimaan bi ci julli gi àjjuma mu toll ci rakkaa bu mujj ba nga am na moom rakkaa boobu bu sëlmalee da ngay jóg àggale benn rakkaa rek muy ñaar waaye boo ñëwee fekk mu nekk taaya bu mujj ji wala mu rukkoo ba sëggi ci rakkaab ñaareel ba taay mu lay sujjóot ba ne ci sujjóot wala mu nekkee ci taaya ja boobaa mu julli gi raw na la bu te da nga am nag moom bu sëlmalee nga julli nga jóg andi ñeent rakkaa yi ma sëkk muy tisbaar loolu la borom ko wax ci ju mel noonu kon jumhuurul fuqahaa loolu la ñu wax doon te am na ci yenn fuqahaa yu wax ne comme alxanafiya ñu wax ne bu fekkee ci julli gi dara rek lu mu néew rek moom mel na ne kon jot na àjjuma ci waaye li ñu gën a sukkandiku daal mooy li fu jumhuur bi wax mooy bu ilimaan ji sëlmalee day jóg andi ñeent rakkaa yi ma sëkk muy tisbaar wallaahu a'lam. jërëjëf Serigne Cheikh kii day laaj mu ne lan mooy àtte koo xam ne dafa am kafaara yi koor at yu baree bari mu ne waaye nag moom leer na ko ne daal loolu mënut koo matale kafaara yi mënu koo matale mu ne kon nu muy def. waaw sëriñ Saada kafaara daa bokk ci li nga xam ne day war jullit boo xam ne dafa dog ci weeru koor tay ko kooku day fay bis boobee mu dog ba noppi ñu teg ko kafaara la kafaara na ngeen ko xamee ay anam yu bari la xëy na li ci gën a siiw léegi rek mooy leelee juróom benn fukki miskin kenn ko nga leel ko am mudd wala nga woor ñaari weer ci bis bi nga dogal dog noonu kii laaj ñi ni bu fekkee kafaara yu bari da ko waroon du tey yëpp da ko war a def rek ndax dafa am ni ñu ko sukkandiku ci hadiis boo xam ne dafa am sàmm ku ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko alkunaa yonent bi ne ko loolu alak mu ne ko dama am nag sama soxna ci bëccëgu weeru koor tay ko mu ne ko da ngay kafaara kon ay kafaara te la ko diggale woon mu kafaara ci genn ci ñetti anam yooyu muy leel juróom-benn fukki miskin wala jamono yi jaam di am goreel ab jaam wala mu woor ñaari weer ñu ngi ciy teg sax ne xissa bi ni mu demee mooy kooku dafa ne ko man de mënuma woor tey maanaam amul lu ma leel ay miskin mooy lu ma leel yonent bi saa sam ne ko toogal bu mu toogee ba si yàgg ñu indi fa aw ñam mu ne ko demal nga leel ko miskin yi mu ne ko sama kër de bàyyi yëpp ma dina gii li muy yaatu sama waa kër ki ngeen ne fi aajowoo lii yonent bi ne ko mën nga wéetu saa kër ñu jëfandikoo ko foofu nag mooy man sowal xilaaf bi ci fuqahaa yi
wuute gi ñu wuute foofu ñaari foofu la juddoo am ñu ne bu fekkee mënoo kafaara gi kon dalay wàcc waaye ci masabul Maliki li ñu sukkandiku moom mooy kafaara gi du ko wàcc kafaara gi moom faaw da koy war rek doonte amu ko jamono yi ñu toll itam saa yu ko amee mu def ko bu demoon ba génn àdduna te amu ko te defu ko tam alal dem fa bàyyi bu fekkee dénkaane woon na ko wala mu waxoon ko nii bañ xam ne kafaara war na ko kon bala ñu ko miraas war nañ ci génn kafaara googee kon daal sëriñ Seex tënk kafaara moom du wàcc jaam bi fekk def ko rek da koy war mënu koo def te amu ko nag saa yu ko amee rek mu def ko bu yàlla dogalee mu génn àdduna te bàyyiwu daal duñ ko mën a def tam nag boobaa suñu borom mën na ko jéggal waaye daal lu nekk ci aw loosam la woo xam ne nii da koo war koo génne saa yu ko mën a génne ko lu mu ko gën a gaaw a génne nag moo gën waaye fekkee amul doole mën ko gaaw a génne tam saa yu ko amee rek mu génne ko waaye du ko wàcc mukk ci li Maliki yi wax wallaahu muwaffiq. jërëjëf sëriñ bi kii day laaj mu ne lan mooy àtteb góor goo xam ne dafa takk jigéen siñanteeg moom ne dootul takk keneen nee na ñu dem ba ci yàgg mu dem takku suuf boo xam ne daal aaw bi yóbbu ko ndax bañ mu yóbbu ko tribunal mu ne lan mooy àtteb sëy boobu ak sëy boobu bu ca doom juddee lan mooy àtteb doom bi. waaw sëriñ Seex de sëy ñaareel bi bu fekkee arkaanu nikaax yi daje na ci maanaam sàtt sëy daje na ci te sàtt yi mooy rek kilifa fas ko ñu joxe ak can mu am ay seere mu am siixatam mooy fas ko yooyu bu ca daje rek moom sëy ba mën naa wér ñàkk ñu ko ñàkk wax soxnaam su njëkk si du tey sëy bu wér na ndax lee beneen masala la beneen mbir la moo xam ne moom soxnaam su la ko seqal mooy sàtt gi mu sàttante woon moom ne ko du ma takk kenn ci sa kaw loolu tam da ko waroon warmaal ndax yonent bi saa sallam daa waxoon ne ahaqu suruuti an yuwaffa mastaxlaltum bihi furuuj sàtt yi ngeen war a gën a respecté gën ko warmaal mooy sàtt boo xam ne dañ caa jaar ba am ca soxna ginnaaw soxna si ñu ko mayoon nag muy aawam boobu li ko mayoon mooy li mu sàttante woon moom bañ ko takkal ab ñaare ak ab wujj maanaam kon bu takkee wujj bi li fa sës mooy soxna si nga xam ne moom mooy aawa bi am na sañ-sañu laaj ñu passé ko loolu muy ragal yóbbu ko tribunal kon moom soxna si am na sañ-sañu yóbbu ko tribunal fekkee tribunal bu lislaam la boo xam ne lislaam lañu fi àtte ñu àtte ko ci lislaam mooy tàggal leen ñoom ñaar te boobaa faaw moom mooy ay conséquences ndax maanaam bu fekkee am na njaboot ak la ca war yëpp ci ay dund dañ ko koy daal di sant moom góor gi mu war na ko diggante mu soxna soosee waaye daal ci tënk mooy soxna si mu takkaat ku ñaareel ki ñàkk ko soxnaam si njëkk si ñàkk yëpp du yàq sëy bi bu fekkee am nay seere yeneen seere fekkee sëy bi seere woon nañ ko rek te ay seere lu néew ni mën ñaar maandu wala mbooloo mu bari wala mu siiw loolu moom sëy boobu baax na moom sëy bu ñaar bi baax na sëy bu njëkk ba tam tasagul da koy taseet mooy soxna su njëkk si moom xam ne sàtt bi mu sàttante woon ak borom këram bi warmaalu ko boobaa am na sañ-sañ yóbbu ko ci yoon ñu tàggale leen mu te parce que moom soxna si du ci am bàkkaar ndax sàtt bi dañ ko sàttante woon waaye nag mën naa am bàkkaar ci li mu def ndax daal ginnaaw daa sàttante woon mu tuuti saa waxoon na ngeen warmaale seen sàtt moom kon mooy am na mooy yàlla bu mu def ñàkk warmaal sàtt bi waaye jotewutal sëy bu yees bi mu fas moom mën naa doon sëy bu wér a wér doom ji ci juddoo tam doom bi yoon lay doon dugg ci sëy bu wér a wér lay doon ndax sàtt ñu ci daal maanaam ay soxnaam yëg ne takk na soxna moom liñ sàtt mooy mu am ay seere soxna su muy takk daal na muy seere rek donte ay soxna boppam yëguñu ne takk na soxna waaye am nañu seere woon ne moom takk na soxna rek daa tolloo lu gën a rafet nag mooy ñi ngay nekkaloon di sëy ak ñoom ñu sa soxna moo xam kenn wala moo xam ëpp nañ kenn booy dugg ci lu mel noonu yëg ko ndax bokk ci humanité bokk ci ak bokk na ci ñàkk nité ak ñàkk ak humanité insaniye ngay def lu mel noonu te sa waa kër yëguñu ko wax dëgg yàlla rafetu ci ànd te suñu borom soxna tax dañu dikk ci alfaan ne wa ashiruhunna bil ma'ruf seeni soxna na ngeen di ànd ak ñoom ci ànd anam bu rafet te bokk na ci anam yu rafet yi décision yu mel ni boo koy jël ñu yëg ko ba seen xel dal ca nga doon ca dugg loolu daan tax seen diggante maa rafet teewul nag boo xattoon sàrt boobu dem def sëy bopp tam defee ko nii teew moom ci wàllu sharia sëy bi wér na da ca sës rek mooy soxna su njëkk si moom mooy seet ban taxawaay lay taxaw day jël li ko yoon may wala day muñ loolu ànd ak borom këram bii gis naa ne nag mu muñ ànd ak borom këram bi moo gën a rafet
ndax xëy na borom kër moom juum na waaye moom defagul dara moom soxna si benn bàkkaar la ko fekk ndax moom sàtt bi moom góor gi moo woyee sàtt bi waaye soxna si moom deful dara kon nag yàlla dogal nañu amoon ñu ànd sëy ak biir te ab sëy moom lépp lu koy saxal rek moo gënal yàlla subhanahu suñu wax dafa def benn addis ni ab xadul xalaali ilallaahi ak talaaqu yàlla lim dagan lépp lu mu ci gën a bañ mooy passé kon nag lépp luy sax passé di am rek nañ ko wax di moytu bu baax a baax kon soxna su njëkk si muy aawa bi liñ koy conseillé daal li ko labiré mooy ne muñ rek te xam ne mën naa am soxna si ñu takkaat mën na ko ba yàqal dara wallaahu ma faqi sawaab. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne dafa bëgg daal ñëw firil ko laaya ji sunu borom di wax ne fa anzala allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin wa alzamahum kalimata taqwa wa kanu axaqa biha wa ahlaha wa kana allahu bi kulli cheyin alima. waaw sëñ Cheikh de aaya boobu maanaam ab dog la ci aaya ñaar fukki juróom-benn ci suratul Fath ma nga tàmbalee ci is jaala alladina kafaru fi qulubihim alxamiya xamiyatal jaahiliyatil ula daal ne fa anzala allahu sakinatahu dooru ñëw nag mi ngi nekk ci biir contexte li ñuy wax bay'atu ridwaan li ko waraloon mooy yonent bi saa sallam daa am jëmmi jamono mu bëggoon dem umra bi mu demee ba jege Màkka Xuraysh na ko duñ la may nga dugg ci Kaaba gi ren duñ la may nga ñëw Màkka ren daal mu yebaloon nag Usmaan radiyallahu anhu ngir mu waxtaan ak ñoom ba mu demee ne ñu tëye ko ñu siiwal ne Usmaan yéefar yi rey nañ ko yonent bi saa sallam woo saxaaba yi jaayante muy jaayante bu siiw boobu siire ñu koy tuddee bay'atu ridwaan te la xew-xew bi amee woon bañ jaayantee nag ñu ñëpp fa séenee défendre seen bopp fa séenee fay Ousmane moom ñu téye far bi ko Quraysh yëgee xam ne julli di waaj nañ ngir songu si leen ñu yebal ay ndaw ne leen ngeen dem waxtaan ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéem a seet nañ négocier ba déggoog moom ba ndaw yooyu ñëwee nag ca la li xewee maanaam ba ñuy bind contrat bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ànd yi ne ko bindal ne bismillahi rahmaani rahim yéefar yi ne ko duñ loolu nanguwuñ ko ndax bu ko bind ndax gëmuñ ko ba mu bindee ba nag bëgg sañee suuf Muhammadu rasulullahi ñu ne ko loolu tam nanguwuñ ko ndax buñ gëmoon na yaa yonent bi yàlla kon coow li du agsi fii yonent bi fekk si leen ci ne Ali Seydina Ali faral bismillahi rahmaani rahim bindal te Muhammad ibnu Abdullahi rek xam naa ne man maa ndawal yàlla waaye bindal loolu suñu borom di nettali xissa bi ne fa anzalallahu sakinatahu suñu borom wàcce na ak dal ci jullit yi ba jëfantewuñoo yéefar yi ci ñu jëflanteeg ñoom ndax buñ leen toppoon ci seen taxawaay boobu mën naa am kon jàmm du mën a am mukk ndax kenn ku ne boo bu moyoon fa mooy rek ñii ne ñun faw ñu bind lii ñee ne ñun d'accord di ngeen bind ko coow lu jeex mukk waaye jullit yi la yàlla defal ak dal ba ñoom ñu nangoo bàyyi loola fekk si yéefar yi seen bëgg-bëgg boobu mu ñàkk bind loolu ci contrat bi loolu nag suñu borom da xamal ne xéewal gum defal jullit yi ndax bu amul woon mën naa am jiw yoo am te kon résultat yi am ginnaaw bi du mën a am ndax bay entrepreneur bi mu amee rek ci déwén si rek Yonent bi saa sallam ñëw màkk ubbi ko far dugal lépp ñëpp dugg ci lislaam kon mu ngay wan foofu nag xéewal la gum leen defal koo xam ne nii ñoom yëfar yi amuñu ko ndax xam yi mooy jomblu dañoo jomblu laal di bind loolu di reconnaître ne Seydina Muhammad mooy ndaw yàlla jomblu bëgguñ jomblu gëm seenu li yëfar bi nekk moom lay alxam li hamiyatil jaahiliyatil uulaa maanaam ñëw ñu njëkkoon lislaam bi jiit muy ñëw nañ daan doxale rek loolu lañ daxale mooy ci maanaam nu ko weddi yàlla waaye jullit yi ñoom ñoo gëm yàlla ànd ak dal ba nangu contrat bi daal ni alzamahum kalimat taqwa ni ko mu fassiru ni fii mooy kalimatu laa ilaha illallah moom la ko jullit yi la ko yàlla defal ñoom ñu gëm ko waaye ñi nga xam ne gëmuñu lislaam moom yàlla def lañu tawfiix ñu mën a gëm baat boobu kon moom la loolu aaya boobu daal ci xeste boobu la ñëw Serigne Cheikh di nettali fa mujj ak fa nga xam ne résultat yi juddoo yépp ci lépp dellusiwaat ci xéwal loo xam ne jullit yi ko xéwloo wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab. kii moom day laaj nee na jigéen ñi doo xam ne day liggéey ci benn restaurant bu nekk ci benn école publique di toggal gone yu ndaw yi añ ci weeru koor nee na nag ñam day des mu jël ko yóbbu këram te kenn jox ko ci ndigal ndax xam na ni su ko bàyyee dañ koy tuuri rek
mu ne kon lan mooy àtte loolu muy def. waaw sëriñ Cheikh de li feeñ mooy li mu def dara néew ci bu ko wóoree ne lii moom bu ko fi bàyyee dañ koy tuuri rek boobaa moom mu ne woon fekk fañ tuur jël ko ñoo yem rek xanaa li ci nekk daal mooy ginnaaw daa sëq nit ñi daa sëq aw nit ab liggéey ay kilifa maanaam la gënoon rafet mooy xamal leen ne lii ñu nar a tuuri ko man soxla naa ko ndax loolu daan setal ab dara ndax bu dee def li nar a tuuri rek mu dem jël ko yóbbu këram mën naa am bis ñu tuumaal ko ne ku lii dañ koo yóbbu si waaye kenn ko woon tuuri ngir setal ab dara daal la gën a rafet mooy mu yëgal ay kilifaam yi yor liggéey ba ne leen lii ngeen nar a tuuri ko soxla naa ko te bu ñu ko liggéey joxee ndigal ne ko lépp lu nar a tuuree te rek mën nga koo jël boobaa ci la xel di gën a dal te ci lay gën a setal ab dara te ab jullit waxtu wu nekk rek daa war a def loo xam ne ab dara day set wut te fekk lépp loo xam ne mën naa yàq ab dara da ko war a moytu bañ a dugg ci loo xam ne daal bu ca duggee mën naa am tuumaal ko loo xam ne xëy na nekkul ci moom sax waaye moo taxawaay ba bañ tuumaal ko tuumaal te loolu mën na andi tuuma mën naa andi bu ko yàggee def xëy na ay noonam wala ñeneen ñoo xam ne daal andi ñu moom ci loola mën nañu dem ba jaxasee ko kilifaam ñeneen gis ngeen ne mu yóbbu këram fekk ñoom woo mën naa bu koy budoon tam dañ ko tuuri waaye nag ñoom ñàkk kaa xam ak yooyu mën naa andi daal ak ñàkk wóoral di seen diggante ba tax na li gën a rafet daal mooy waxtaan ak ñoom xamal leen ne lii buñ ko naree tuuri moom soxla naa ko bañ joxal ko ci ndigal su ko defee saa yu ko naree tuurati moom mu jël ko yóbbu ko am njabootam wallaahu muwaffiq lis-sawaab. jërëjëf sëriñ kii moom day laaj mu ne ndax koo xam ne dafa takk gàllaaj bu ñu ëwee jarub gaynde mu ne ndax kooku bu jullee ak julleem dana baax. waaw sëriñ Cheikh day ab deru bu medd de maa loolu la waroon laa sax deru bu medd de fuqahaa yi dañ ci wuute am na fuqahaa yu gis ne buñ ko xasee sëbët mooy defar ko ba mu baax rek dara nekkatu ci nañ su ko jëfandikoo ci anam yëpp ay yema jildin ihaabin dubiha faqat tahuda am na lu ñu ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne bépp der boo xam ne sëbët nañ ko mooy defar ko ba mu set ba feeñatul dara donte deru medd la tam mën su ko jëfandikoo ci di ko sol wala di ci def aw ñam ak lu la neex daal ci xeet jëfandikoo ndi waaye fuqahaa'ul maalikiyya nag boo delloo ci xalil ñoom dañoo gis ne der bu mel noonu daal mënees na ko jëfandikoo ci yu wow dañ ci ay dugub ak xeeti loo xam daal wow la waaye sëñ daal dañ ci am ndox ñoom daal seen der boo xam ne deru medd la lu ñu ko defar ak lu mu baax baax rek la gën mooy bañ koo jëfandikoo ci saw yaram booy julli bañ koo sol maanaam boo ko defee mbubb wala lu mën a ànd ak julli gi tey nga bañ caa def lu ñuy dunde lu tooy lu mel ne am ndox moo xam ne waaye lu wow dañ ca dugub wala ceeb wala yu mel noonu mën na ko kon Serigne Cheikh day mel ne ñaari taxaw daal ci fuqaa yu taxaw ñenn ñi mooy ñu gis ne dañuy sukkandiku ci rek ay yuma ihaabin dubiha faqat tahurat kon der buñ sëbëj rek mën na ko jëfandikoo ci anam yëpp am ñoo xam ne xëy na min baabil wara ci sàmm ci lañ dàqale ñaar yi wax ne fekkee der bu mel noonu la buñ ko sëbëjee mënees na koo jëfandikoo ci aada yi ak yu mel noonu waaye ni mu waxee nii di ko def ci ab téere di ko xam ne ko julliwaale kon day mel ne bu ko banee moytu mooy li gën a dal xel fekk der boo xam daal der bu laab la mu aw ci ay téere moo gën a wóor wallaahu muwaffiq. kii moom day laaj mu ne ndax ku dul ab jullit dagan na mu dugg ci jàkka wala jumaa. waaw sëñ Cheikh da li lëng ci almasabul maliki mooy sëñte dugg ci jàkk ko nga xam dugg ko ci lislaam sëñte dugg ci jàkk donte la fi jaar jàll sax boo demoo ci muxtasaru xalil ba muy lim yiñ tere koo xam ne ñu wata dugg jàkk tere boole na ca ku mel noonu moom la waxee ne wa duxuulu musjidin wala mutaas ka kaafirin wa in asina muslimun wa in asina loo muslimun maanaam day lim ñi nga xam ne sëñ ñoo dugg ci jàkk boole ca ku koo xam ne nga war a sangu faat sangoo ko ak ab yéefar mooy moom lay laaj nii ab yéefar wax na ne warta dugg ci jàkka fekk amul donte ab jullit ko may sax donte jullit lañ koo may mu dugg jàkk sam sañu ko mu settee ca rek darura waral ko maanaam ñu dem nga xam ne daal kii aajo war nañ ko jàkka ji anam boo xam ne moom rek moo ko man moom mi nga xam dugg ci lislaam li ñu soxla ci biir jumaa ji war jàkka ji moom dong moo ko mën a def kon boobaa moom dara war a jooju mooy ñàkk tax googu danañ
dana ko may mu mën a dugg ci jàkka ja wala jumaa ja def fa la muy def bu jeexee mu génn waaye bu fekkee dafa ñëw rek ngir bëgg a toog loolu ci al-mazhabul maliki mayewuñ ko ndax daanaka ñu ngi ko sukkandikoo ci innamal mushrikuuna najasun falaa yaqrabu al-masjidal haraama ba'da aamihim haazaa aay boobu ñu ngi soo tawbati ci lañ sukkandiku am fuqahaa yoo xam dañ ko yaatal ci jàkka yëpp am ñoo xam ne dañ ko tënk ci al-masjidul haraam mooy jàkka di nekk Màkka rek joojal ab yéefar sënte dugg waaye jeneen jàkka bi dul moom wala jumaa bi dul moom ab yéefar mën na caa dugg am ñu diggu doomu nag ñu diggu doomu mooy al-maalikiya ñu wax ne ab yéefar sënte dugg ci jumaa wala jàkka li fekk amu ca ndigal te ndigal la tax ñu sant koo may mooy am liggéey bu fa nekk boo xam ne moom dong ko man moom yéefar bi moo man liggéey booba keneen mën ko ci dugg ji te mënu su ko ñàkk rek ci biir jumaa ji wala jàkka ja kon mënees na ko may mu dugg def loolee bu jeexee mu génn wala sax fekkonte ne am na jullit yu ko man waaye moom mi nga xam ne dugg ci lislaam moo leen ko dàq tey lan cay laaj te tay mooy gën a yées mooy gën a néew la ñee di laaj loolu tam nga xam ne bu amee tam sañis na ko may moom koo nga xam ne dugg ko ci lislaam mu dugg ci jumaa ji wala jàkk ja defar loolu muy defar te génn nga xam ne buñ ko mënee tënk daal dañuy wax ne may ko mu dugg daal toog nii rek ci coobare bakkanam loolu mel na ne ci Maalikee moom ànd nañu ci boo delloo ci Muxtasar Xaliil da nga fekk mu yaxal ko foofee wallaahu muwaffiq lis-sawaab. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtte sëy boo xam ne dañ koo takk te can nga àggul ca diggante ñu takk. waaw sëriñ Seex da can mooy alal bi nga xam ne moom la borom kër bi jox soxna si mu bokk ci sàtt yi tax sëy bi wér sëy faaw ñu tudd ak can am ci maanaam can googu nag li ci am solo rek mooy ki ñi may soxna si moom nangu ne dana ko joxe jël engagement bi daal waaye kan la koy joxe loolu moom ñu tudduñ ko waxtu mën naa am nag saa yu ko ma mu joxe ko dañ ciy sàttal can gi mooy na doon alal joo xam ne nii diñ sañ a jariñoo la ak dul sañ na ko jariñoo mu doon alal ju laab te mën koo jariñoo tey saa yu ko soxlaa mën ko jox bu fekkee can la boo xam ne nag lam ko nar a cane day alal joo xam ne mën naa soppi ko parce que ab terrain la woon wala mu doonoon marchandise moo xam ne bu yàggee mën naa yàqu wala yu mel noonu kon dañ ko daal jébbal soxna si can bi saasi bu dee alal joo xam daal bu fa yàggee mën naa yàqu wala mu soppi ko kon li fuqahaa yi wax mooy dañ ko war a jox jigéen ji saasi mën koo jariñoo ndax moo gën di ko téye bañ koo jox ba mu yàqu wala bu fekkee la amoon bële la dootu ko am bu fekkee alal la nag alal ji rek nga xam ne moom ñu toll lay toll naka jekk loolu moom gaawee bi du ci sàrt mën na ko jox te saasa mën naa dem waxtaan tam saa yu ko jëkkoo jox ko fi nga xam daal fi la koy war a joxe mooy moom fi ñu ko war a jox ak kanam mënti ñàkk mooy bu yàlla dogaloon doon kër bi génn àdduna kon moom faaw jigéen ñi ko daal jox ak kanam ci saasi soxna si tam bu fekkee wax na borom kër bi ne ko lu mu wéet ak yow fekk joxoma can gi boobaa tam da ko war a jox saasi kon waaye du loolu ci dara amul rek sañ nañu tudd can gi noonu rek bàyyi ko mu nekk seen diggante saa yu ko jekkoo jox ko donte fuqahaa yi wax nañ ne nag li gën mooy balaa wéet ak soxna si jox ko dara can gi yëkkati bu ko mënta jox lépp bu am na ko ci jox can nag sëriñ Seex ni ko xamee lu woyof la ci lislaam tax koo diis ndax daanaka li mu jublu rek mooy góor gi wane ne am na pëstéef fa seen yor soxna si ñu koy jox li ñuy wax ab rams rek la day wane ne rek am na décision ci soxna si ñu koy jébbal daal insha allahu taala li war ci moom lépp day àq na jëm kem kattanam su dee alal jooju mu yëkkat di ko jox nag moom lañ koy can gi moom nag ñu ko xawoon léegi gaawe gi ak yeexe gi du ci sàtt du ci am solo rek bu fekkee di alal ju yàqu moom mënees na koy yeexe waaye nag mën naa àgg foo xam ne faaw da koy jox mooy bu yàlla dogaloon borom kër bi génn àdduna ba dañu ko miraas dañuy génne can gi kon bu soxna si da ko woon ne faaw dañ ko jox ak canam mu door a wéeti borom kër bi waa tam dañu am na san-san ci loolu wallaahu muwaffiq lis-sawaab. kii moom nee na seen waajur bu góor daal su liggéeyee ba wàcc bu ñëwee du leen romb du leen nuyu nee na muy laaj ba xam ndax seen waajur moo leen war a nuyu wala ñoom ñoo war a nuyu ñoom waa kan. waaw seen sax da nuyoo dafa bokk ci àq yi nga xam ne ak jullit da ko amal moroom Yonent bi alayhi salaatu wa salaam boo xam ne benn hadiis boo xam ne
tudd na ci juróom benn mbir wax ne kenn ku ne am nga ko sa moroom jullit mu wax ca ne isaa laqiyahu fa sallim alayhi boo dajeeg moom na nga ko nuyu li ma la tam bu la wooree ci invité la maanaam na nga ko wujji boole woon nag tam bu sàkkoo ci yow mu laajale ko bu ci soolee nga ndokkeel ko bu tawatee nga seetu ko bu la jiitoo tam nga gunge ko juróom benn àq yooyu daal ak jullit da ko amal loolu jullitam kon dañuy gis ne nuyoo mooy jiitu sama doom bii boo dajee moom da nga koy war a nuyu nuyoo nag ci jëf yu baax yi bokk la bokk yonent bi saa sala waxoon na ne du ngeen mën a dugg àddina mukk ci soppantewu leen te gëmu leen te du ngeen mën a gëm ci soppantewu leen ndax du ma leen xamal loo xam ne bu ngeen ko defee soppante ñu ne ko ah yaa Rasulullah mu ne na ngeen di nuyoo seen biir da ngeen fexe ba ku gis sama doom nuyu ko ne ko asalaamaaleykum bu yàggee cofeel dox seen diggante te loolu bu yàggee dana ak gëm yàlla moo dugal àjjana waxoon naa tam li gën ci li nit di jaamoo yàlla mooy joxe aw ñam ak nuyoo kon daal ci lañu gisee ne nuyoo lu am solo la ci lislaam luñ santaane la lu am bari tuyaaba la nuyoo nag ci foqaay yi ni ñu koy jàngalee dañ koy tegalee ci kenn kam war masalan dañoo wax ne ki nga xam ne daa war daaba romb ko toog moom ma war a nuyu ko toog nga xam daa ñëw tam fekk mbooloo ñu toog moo leen war a nuyu koo xam tam mbooloo mu ñëw tam bu ñu romboo mbooloo mu bari ñu nuyu ñu ñooy nuyoo su ko defee nag nuyoo bi moom sunna la fay gi nag farata la moom ñu nuyu ñu delloo ko moom mënta ñàkk kon ni mu laaja nag li waroon waajur yi mooy bu duggee këram mu nuyoo ndax yonent bi saa sallam moo ko santaane woon ci loo xam ne ñu ngi ko jëlee ci benn saxaaba mu waxoon ne isaa daxalta ala ahlika fa sallim alayhi yubaarik lakum boo ñëwee sa biir kër na nga nuyoo soo waa kër nga leen nuyu boo leen nuyoo suñu borom dana dafa barke ci sa njaboot loolu dañ ko dénkaane woon ak saxaaba moo ko dénkoon moom saxaabaam léeg-léeg nag borom kër bi mën naa ñëw yàkkamti fàtte ko wala daal am sabab ba tax nuyoowul kon xëy na moom bàyyi na la waroon def waaye nag ndaw yi gone yi ne ci kër gi ñoom nañ dem nuyu ko ndax tam bokkoon na ci gone mooy nuyu mag gone bu fekkee mag daa ñëw fekk la mag toog wala mu ànd ak mag mooy njëkk a nuyoo daal gone mooy njëkk a nuyu mag li ñuy sandi ma saxiwut alal kabiir yi Sayyidina Abubakar Sadiq dañ koon na kenn ci àndaale ñu ne ko laa yasbaxka ahadun bis salaami fexeel ba bu la kenn njëkk ci am nuyoo donte dañ ne kii la war sax waaye yow fexeel bu la ci njëkk rek mooy daal yow donte gis nga ne kii moo la war a njëkk a nuyu sax nga doon ko nuyu yow fexeel ba njëkk ko ci rek ndax jëf ju baax la waxoon nañ tamit ki suñu borom gën a jege yàlla mooy kii njëkk a nuyoo inna awla naasi billaahi man badaa bis salaami kon daal sëriñ Cheikh kooku nga xam daa ñëw ci këram fekk ak njabootam toog li teggin islaam sant ko mooy ne nuyu njaboot bi daan tax yàlla barkeel ak njabootam bu ko fàttee nag wala ay am lu ko jàpp ba def ko njaboot gi nañ dem nuyu ko moom ndax loolu lépp day rafetal ànd bi rek waaye bu kenn ku ne jàppee sa bopp rek mën naa am ak ñagas dugg seen diggante te ki njëkk a ñu nuyoo moom mooy moo gën ki ku njëkkee wut ku njëkk a def la moo gën moo am ne wallaahu muwaffiq lis-sawaab. jërëjëf sëriñ bi kii moom day laaj mu ne li ñuy tuddee al-musabbahaatul ashra mooy lan. waaw sëriñ Cheikh de al-musabbahaatul ashra de ci wirdu yu siiw yi la bokk ci ahlu suuf yi ak al-mutasawifa siiw na ci ñoom lool. al imaam al-Xasaali sax am na ko ci téeréem bu mu tuddee Ihyaa Ulumuddin boo ca demee da nga fekk mu andi ko ci. wax ne ku jàng al musabbaatul asra yooyu wax na ne alxudar kooku ñu tuddee alxudar ñii ni ak yonente la ñu ne ku baax la woon moo ko joxoon góor yàlla bu baax bu ñu woowee Ibrahim at-Tiimi yi moo ko alxudar moo ko joxoon neen sax bañ laajee Ibrahima at-Tiimi yi yow kañ la xudar jox al musabbaatul asra daa wax ne mi mu ko joxe ci Kaaba ga booba ca Kaaba ga laa nekkoon mu jekki-jekki am mbindaafoon mu ñëw mu sol yére yu set wicc amee jëmm ju rafet ju taaru daal li may sa baat yooyu ni ma koy defee
muy wérdu bu bari tiyaaba nag wérdu bu bari tiyaaba boo xam ne bokk na ci li sëriñ bi yeesal yi mu def bokk na ci yeesal yooyu fii ci biir taalibe yi biir murid yi xam nañ ko ñu bari xam nañ ko te sëriñ bi moo ko delloo si waat yeesal ko ba ñu bari xam ko xam nga sa sëriñ Musaa Ka radiyallahu anhu rahmatullah alayhi mi ngi wax ci merci bi mu defal maam Cerno borom daaru di wax ne moo ko joxoon almusabbaatul asr te lay waxee ne moo mayoon sa daaru wërdaw xaadir ci darajey Sharif Abdul Xaadir dellu may musabbaatul asr dellu may maaxuus waxtal asr ñetti wërdaw yëpp maam Cerno moo ko joxoon sëriñ Musaa Ka muy wërdaw xaadir di musabbaatul asr yi di maaxuus kon ñu gis nañ ci ab taalibe mën naa boole wërdaw yu bare bare ndax ñetti wërdaw yëpp maam Cerno ko jox muy metti lu nag làqu bi maam Cerno làqu ndax xewul gu ne googu mu defal xam fu mu ko jëleeti ci tënk al musabbaatul asr day daa nekk juróom-ñaari mbir yoo xam ne bu ci nekk na nga wax juróom-ñaari yoon masalan da ngay tàmbalee ci Faatiha jàng ko juróom-ñaari yoon teg ca sóoratu Naas si juróom-ñaari yoon Falax juróom-ñaari yoon Lixlaas noonu Kaafiruun noonu Ayatul Kursi noonu lu ci nekk juróom-ñaari yoon boo noppee nag teg ca subhaanallaahi walhamdulillah muy tasbihaat yooyu moom juróom-ñaari yoon teg ca asalaatu ibrahimiya allahumma salli ala sayyidina muhammadin kama sallayta ala ibrahim ba màgg juróom-ñaari yoon teg ca listixfaar juróom-ñaari yoon tëje ko allahumma ifal bi wa bihim ajilan wa ajilan fi dunya fi diini wa dunya ma anta lahu wala tafal bina ya mawlana ma nahnu lahu an ahlum innaka xafurun alimun jawaadun karimun raufur rahim moom nga wax ko juróom-ñaari yoon loolu tax ñu dégg ko al musabbaat ñaari juróom-ñaar la yoo xam ne bu ci nekk da nga wax juróom-ñaari yoon ci Ixyaa moom foofu la ko imaamul Xasaali yemale waaye daa mel ne sëriñ bi moom am na leneen lu mu ci dolli ndax buñ delloo ci nusxa boobu nga xam ne moom la sëriñ Abdul Ahad moom Cheikh Souhaïbou bu bind ci ndigalu sëriñ Souhaïbou moom dolliwaat na ci yeneen muy salaat boo xam ne dañ ko def fukki yoon ak yaa jabaar bu wax ko ñaar fukki yoon ak benn ak beneen ñaar boo xam ne dañ ko wax ñetti yoon mu tëjee ñaan gi nag ñaan goo xam ne dañ ci ñaan ci daraja yi baar yooyu nga doon wax yàlla jéggal la say bàkkaar ci wàllu julli yi la raw ak àq yoo amal say morom te defoo ko loolu teñ ko tëjee kon daal dafa mel ne ñaari nusxa la wala ñaari nas la nas bi nekk ci Ihyaa Ulumuddin moom boolewu ci loolu ñu ko mottalee fii waaye nas bi ñor moom ci biir yoon wi mooy ndolleen yi ca nekk te loolu lépp aw yiw la ginnaaw sëñ bi bu fekkee moo ko ci dellu boppam loolu dolli aw yiw la bu fekkee tam da ko jëlee ci beneen riwaayaat loolu lépp kon daal ala kulli xaal ginnaaw ndolleen yi ci sëñ bi la jóge rek ku koy jëfandikoo tam na nga ko ca boole ndax mu mat sëkk-sëkk kon daal wér dalu am njëriñ boo xam ne al imaamul Xasaali yi dama ko waxee li taa teg ne ku ci mën a boole dugoo moom da ngay am wér yu ma sëkk-sëkk nag maanaam def nga lu ma sëkk wa huwa min al fadail allati jaddadaha Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu kama xul naa bokk na ci yi nga xam ne sëriñ bi yeesal na ko daal ci biir yoon wi kon ñu ngi dénk ñëpp ku ko mën a jëfandikoo dañ koy jëfandikoo waxtoom nag mooy bu jant bëgg a fenk ak bu jant bëgg a sox ñaar yoon lañ koy jëfandikoo ci bisu boo jullee soo ba noppi ak boo jullee taksaan noppi ñooy waxtoom bu tëgu tëg alwadul maaxuus dara nag boo leen mën a boole moo gën waaye xam nga nusxa bi mu bind dañ ne moom wérdal woo xam ne laa sax ne am wérdul am benn wérdu ko mën a wuutu boo demee fañ ko bind loolu lañ ko def benn wérdu mën koo wuutu kon day mel ne moom di ko boole ci wérdu yi daal lu am solo la ginnaaw moom mën naa wuutu wérdu yëpp te wenn mën koo wuutu kon mel na ne ku koy defit doon danañ caa yem képp tam mën naa am li nga bëgg ci wérdu lépp yàlla defal la ko ci wallaahu muwaffiq lis-sawaab. kii moom day laaj mu ne yan mooy yi nga xam ne dañ koo sib ci koor. waaw sëriñ Seex day ñu sib ci koor bari na ci masabul Maliki lu xaw a bari na li ñu sib nag mooy loo xam ne nii boo ko defee ñu bindal ci boo ko bàyyee da nga am tuyaab waaye boo ko defee tamit du la ci bindal bàkkaar nag xam ne bàyyi gi daa gën rek bàyyi gi dañ ci am tuyaab waaye boo ko defee tam nag tax ñu bind la ci bàkkaar mooy yooyu nga xam ne nii boo waroon def ko tam duñ ne koor gi yàqu na waaye nag boo ko bàyyee ci la sa tuyaab bay ëppee xam nga boo delloo ci Ibnu Ashir lim na ci yu bari tënk ko ci ay bayit moom la wax ne wa yukrahu lamsu wa fikrun salima ba'da min al-masi wa illa haruma wa karihu sawxa ka xidrin wa xazar ila axiri al abyaat
maanaam bokk na ci liñ sib ku woor di ko def mooy ba amee soxna muy seq moom daal ci bëccëg bi mbooree ci wàllu liñ war a seq wér googu mooy lam ci di ko laal wala muy xalaat mbir yooyu daal boo wooree dañ bëgg mu génne sa xel ndax bu fekkee wóor na sax yow boo ci xalaatee dara du génne ci yow waaye bu la wóor boo ci xalaatee wala nga am la dafa soxna mu génne ci yow booba am day araam ci yow te boo ko defee ba dara génn ci yow kooku day yàqu fi ñu koy séddee mooy mu wóor na yow lii mënta jeexital ci yow boobaa dañ koy sib waaye bu la wóor ne boo ko defee mu jeexital ci yow sax day daal nekk lu araam te boo ko defee bu jeexital yow koor ga day yàqu moo tax daa xaruma bu la wóor ne boo seq ak lii si soxna wala ngay xalaat yu mel nii mën ngaa dem weesu xalaat yi am lu génn ci yow boobaa moom sa koor day yàqu boobaa am na lu muy demee sax kafaara da ngay fay ba noppi kafaara ndax bu dee mànn yu moom da ngay kafaara bu àggul ci mànn yu nag da ngay fay rek waaye bu fekkee def nga loolu bu mànn yu génn ci yow moom da ngay fay bis booba tam da nga ko kafaara tam bokk na ci sib tam mus lu am cafka lu mel ne ñu doog ak yooyu nga ciy mus loolu tam dañ koy sib bokk na ci sib tam ngay wax joo xam ne amul njariñ wax ju bari yoo xam ne amul njariñ xam nga sëriñ bi wax tawur suwaan sax ne ku woor da nga bàyyi jëpp wax caaxaan ndax da lay xañ tiyaabay koor boo wooree da ngay téye sa cër yëpp benn cër moo xam lam bi moo xam cër loxo bi la moo xam cër bu ma doon rek nga sàmm ko ci mooy yàlla bu ma doon kon daal ku woor day moytu di waxtaan yoo xam ne nii waxtaan yu am njariñ rawatina nag wax lu dëgg wala jëw wala yu mel noonu am waxtu mooy daa araam waaye bu wooree lay raw bu wooree nag maa jëlalee wax lu dëgg ak jëw ak rambaaj yooyu moom daa araaman comme naka jekk waaye waxtaan boobu njariñ sax dañ ko bañ ci moom li nga bëgg rek lépp luy waxtaanee wala mu koy def rek na doon loo xam ne luy jël si njariñ la wax ju mënta ñàkk wax wala bu amee temps defu dara mu jël kurusam di tudd yàlla wala muy jàng alxuraan wala muy jàng xasida wala muy salaatu ala nabi daal moo ëpp tuyaab wala muy teew jotaay yu xam-xam yu mel nii ak yu fi ñuy jàng xasida yi fi ñuy jàng waxtaanee xam-xam moom lañ ko sant wallaahu muwaffiq as-sawaab. jërëjëf sëriñ bi kii lay laaj mu ne ndax dagan na ci jigéen muy rendi. waaw sëriñ Cheikh ci yooyu sib sax am na yu ci boole mooy laal ak Quran ba war a dem sib ci yow nga laal ak Quran wala nga jëfandikoo cuuraay yooyu dañ ko sib ci yow ba ci nàmpatal yooyu yëpp dañ ko sib ci ku woor li mu laaj nii nag muy ku jigéen ndax mën naa rendi waaw fuqahaa li ci wax mooy dagan na bokk ko ci sàtti rendi moom boo sàtt boobu jigéen mën na ko def góor mën na koo def fekkee jullit la daal moom mën naa rendi ren daal sàtt mooy kii ren na doon ab jullit wala mu doon ahlu kitaab zimmi yi mu doon ahlu kitaab sañ naa rendi waaye ab yéefar daal mu sañ tale rendi lu ñu lekk waaye duñ xool kii rendi jigéen la wala góor mën naa rendi jigéen mën na ko fekkee ab jullit la dañoo sib daal koo xam ne ab kàccoor la muy rendil ab jullit waaye bu dul loolu rek ak ci biir amu ci kon sëriñ Cheikh jigéen sañ naa rendi ñu ko góor sañe wallaahu muwaffiq as-sawaab. kii nee na moom ndax ab taalibe su fekkee dafa jaayante ab sëriñ bi am na xàq ci sëriñ bi jox ko aw wér bu mu war a wértu wala boobu sëriñ bi bàyyi ko mu seqal moom ba ko indil addiya. waaw ci dañ xam ci taarixul muridiyya de moom mooy dafa mel ne joxe wér yu nekk sart ndax xam ngeen ne al-wirdul maxuus sëriñ bi mu ngi ko jotee gànnaar te sëriñ bi woote na yoon wi ca Mbàkke Kajoor ba ñëw Tuubaa am fi diir ba dem ci géej gi ba dem gànnaar ci lay door a jotee wér wi kon day mel ne jaayanteeg sëriñ bi si bu ñu ko xoolee ci wet googu rek jël wér wi wër ca nekk sart ndax bu doon loolu kon dañu mel ne ñu njëkkoon jaayanteeg moom xëy na kon te ku ne xam na ne ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi lu ko seen jaayante bu wér-wér kon daal ci tënk jëfandikoo wér lu baax a baax la moo xam mu ci mën a doon nag wér yi façon xeet yu bari la am na ci wu ñu tudde al kaamil am mu ñu tudde al xaatam am mu ñu tudde al xafiif waaye ci mën a jëfandikoo rek baax na kon sëriñ bi daal bu nit ñëw jaayanteeg moom te mu wër ko ne ci mën naa jëfandikoo wér yi te moom sëriñ boobu mu amoon ci ndigal kon bokk na ci li gën a matal taalibe gi matal seen diggante mooy mu jox ko wér bu fekkee taalibe bi sàkku na ko ci moom waaye nag ci niñ gisee ci gëstu yi jot a gëstu daal jàpp nañ ne
ñàkk ku ñàkk jox wér de teewut jaayante gi wér na ndax buñ sukkandikoo ci li ñu waxoon léegi rek mooy mag ñi njëkkoon jaayante ak sëñ bi ginnaaw bi leen jox wér de waaye ba ñu door a jaayante jox leen wér de xëy na ñàkk yu leen joxoon yeneen yu ñu daan jëfandikoo waaye ma axuus moom ci at yu nekkee mu teen la ko jotee te kenn ku ne xam ne ne taalibe yu mag yi dëgg-dëgg sax bari na ci ñoo xam ne buñ laataa dem ci géej gi la jaayante ak moom kon jëfandikoo wér de lu baax la nag moom sëriñ bi sonne na ko ci barab bi bare bare waaye mi ngi aju ci ki ko bëgg a jël taalibe bi daal bu ñëwee sëriñ bi ne ko daan soxla wér de mën na koo jox wér de mu koy jëfandikoo waaye ñàkk ko jox wér de mu ko gàllankoor ba du dugg ci yoon wi mën naa dugg ci yoon wi jébbalu rek di jéem a roy ci jéem a sax ci ndigalul sëñ bi ba keroog mën a jëfandikoo wér de saa yu ko mën a jëfandikoo jël ko di ko jëfandikoo ndax day gën a defar ak taalibe rek wallaahu muwaffiq as-sawaab. kii day laaj mu ne ndax dagan na ci doom mu jël alali baayam te amu ci ndigal. waaw sëriñ Cheikh de jël alali baayam te amu ci ndigal léegi rafetut ndax alali baayam jooju xëy na am na ci cër sax waaye nag mën naa am mbokk ñeneen te boobaa mën naa mu jël seen àq ñoom kon li gën a rafet gën nekk ay teggin mooy bu soxlaa dara ci baayam mu dem sàkk ko ci moom ba mu jox ko ko mu war koo jox mu doog ko jël maanaam waaye daar ci ginnaaw jël ko te yëwu ko loolu bokk ci teggin allahuma ndare nag da caa lor moom xele bi mënut a ñàkk jël loolee ndax àgg na foo xam ne bu jëlul li jëfandikoo ko mën naa am bakkanam yam ci te loolu ba lu muy am na moom waaye ba àggoon foofu daal la fuqahaa yoo xam ne ci àggee sañ naa jël ci alal jooju jëfandikoo ko du ci am bàkkaar waaye bu ko doxee ginnaaw nag jël ci loo xam ne nii amu ci ndigal waajuram boobu moom war na ko jéggalu te war na koo delloo alal ja xëy na nag yàgg ci jàppe ko ab sàcc ndax daa bokk sàcc ku ñuy dagg ab loxoom ci càcc alal damuy jël mu bañ caa am supa maanaam benn lënt ne am na ci àq moo tax fuqahaa maalikiyya dañoo gis ne waajur bu jëlee alal doomam kenn dagg loxoom doon te doom ji jox ko sax ci ki noonu tam doom bu jëlee alal baayam kenn du ca dagg loxoom doon te baayam jox ko waaye nag dafa nekk yor àtte bi lislaam mën na ko taasiir mooy seet ab daan bu mu ko teg bu ëllëgee bu ko def bu amul ko taasiir moom mi ko defoon nga xam ne def na la juun rek dañ ko defati tuub ko te alal bi bu fekkee ma nga fa mu delloo ko waajuram ndax alal ji da ko bokk ñeneen kon daal lu ma ta moytu la daal ndax jël alal sa waajur te joxulu ci ndigal day mel ne yaa ngi jël alal sa àq say morom te loolu bokk ci ngor bokkul ci ak njub wallaahu muwaffiq lis-sawaab. jërëjëf Serigne Cheikh kii moom day laaj mu ne koo xam ne dafa faatu bàyyi fi ay doomi góor ak ay magam yu góor wala rakam yu góor mu ne kooku nan lañ koy miraas ñaareel day ñi nga xam ne ñoo séddale miraas léeg-léeg day am cër boo xam ne naan bii ñoo ko moom muy laaj ba xam ne luy àtte wala boobu luy àtte ñu jëfandikoo application bi daal loolu ko wax jëfandikoo application pour séddale miraas. waaw sëriñ Cheikh de kon laaj bi day mel ne ñaari bànqaas la ci njëkk mooy ay doom yu ànd ak mbokk moo xam mbokk yu mu bokk ak seen waajur ndey ak baay la wala mbokk baay la wala mbokk ndey rek ndax xeeti mbokk yooyu rek la moom benn muy shaqiq ashiqa nga xam ne ñoo bokk ak baayam lépp wala ñuy al ixwatu lil abi muy bokk ak baayam baay rek wala ixwa lil ummi ñëpp dañ doon nag ñëpp am na muy demee ñu doon waaye ci masala bi moom duñ doon mbokk du ci doon ndax doom bu xasee teew rek day yiir mbokk mais nu mbokk ci seen doon kon ci masala bi ni mu laaj alal bu fekkee doom yi donc ñoo fa nekk ñu mën a doon kon doom yi ñoo yiir mbokk yooyu duñu am dara laaw mu nekk doom yu jigéen te moom ab naa la wax moom ab naa la nag day mel ne doom yu góor yi ci nekk de doom yu góor daal wala doom yu góor yu ànd ak doom yu jigéen kon mbokk yi dootuñu doon fekkee doom yu jigéen la fi bàyyi nag moom doom jigéen moom jeexal alal dañ koy jox ak cëram rek la ci des nag boobaa mbokk yi doon na ko ci temps yi kon dañuy xool doom yi fa bàyyi yan xeet doom la fekkee ay góor yi kese la kon mbokk yi duñ doon dara fekkee ay góor yi ànd ak jigéen la tam mbokk yi duñ doon dara mu des nag bu fekkee doom yu jigéen yi kese la booba moom mbokk yi am na dañ maa doon ndax doom yu jigéen yi dañ leen def seen ceeb benn jox la nisfu wala sulusaani la ci des ñu jox ko mbokk yi di temps yi benn pëj bi ci laaj bi mooy application yi jëfandikoo ko ci miraas maa ngi ko waxtaan suñu affaire léegi rek sax al imaam mu ne ma loolu ko xewal bu ñu wala sax ndax miraas xam-xam rek la xam-xam buñ jàng rek la
te application yi tam xam-xam la kii miraas bu gëstoon ba xam ne application bi dëppoo naag ni ñu tërale masala mi loolu kon da koy jàppee ki ni ñu jëfandikoo machine calcul ci miraas ñooy am rek mooy application bi dañ koy jox ñu war a doon ak alal ji ni mu toll rek ñu séddale la ko séddale lu gaaw gaaw boo xam ne ñaareel ñu di ci am loolu nag bu amee l'islam ay jumtukaay yoo xam ne bu ñëwee ci biir jullit yi mën nañ ko jëfandikoo ceeb googu mën nañ ko jëfandikoo seen diine day jàppandal seen mbirum diine sax day jàppandal seen mbirum diine sax mu ngi mel ne montar rek xam waxtu heure julli tënk ci montar gi xam waxtu heure julli loolu xew bu rëy ndax bu njëkk bu amagul ci jant bi daan xool ak kere yeeg yooyu waaye bi montar amee léegi daanaka mën nañu tënk heure yu julli yi ak heure ndog yëpp mën su ko xam ci heure montar bi kon day mel ni xewal bu yàlla defal jullit yi rek kon ñu xewaloo ko wàññiwul dara wallaahu maftul sawab. kii day laaj mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu dem ci kudul ab jullit ngir mu ñaanal ko ci soxlaam. waaw sëriñ Cheikh rek fekkee dafa jublu ñaanal ko digganteem suñu borom loolu moom jaaduwut ndax ab yéefar bu ñaanal suñu borom du ko may suñu borom du duyu ñaanu ab yéefar maa du'aa'ul kaafiriina illaa fii dalaalin suuratul xaafirin loolu la ko yàlla wax ab yéefar bu ñaanal yàlla daal lu ko may kon day mel ne ab jullit am na sañ-sañ seq ak ku jullit ay relation ci wàllu adduna rek nag waaye si digganteem ak boroomam moom mu jaarale ko du jullit ndax loolu sax bu amee day mel ne mën naa dem ba génne ko ci lislaam moom jullit boobu ndax bu demee ba jàpp ni kii moo gën a jege yàlla ba mu ko ñaanloo te moom mu ko ne kii jëmul yàlla kon day mel ne mu jéem dina nekk waaye nekk ci lislaam ndax lislaam moom dañ jëm ñooy ko xas dugg ci lislaam moom mënoo yema ki duggul ci lislaam wala bëggee yemale rek sa diine wala sa ngëm am na lu ci manque lu bare kon lu mat a moytu la xanaa léegi li ci xew léegi mooy dem ci yenn réew yi nga xam ne duñu julli di sàkk foofa ay mbir loolu nag du ñaan loolu jabar ak jabar dafa am réew yoo xam ne duñu réew yu julli sii ak jabar ba yenn julli yi sax léeg ñu dem fa dafa sàkk loolu nag ku koy def yaa ngi def lu araam ndax jëm jabar rek moo araam kon rawatina nga dem di ko sàkk koo xam ne gëmul yàlla kon daal ab jullit bu jaaxlee wala mu am soxla li baax moom mu di ci moroomam jullitam rawatina koo xam ne am na ci moom yaakaar ci ak baax mu ñaanal ko wala moom ci boppam mu wéet ñaan diggante ak borom suñu borom wax na ci alxuraan ne waxal su jaam yi sama jaam yi saa saa rek ay bàyyi dafay ñuy xadiidu ujiibu da'wata daa'i izaa da'aani ku ma ñaan te sartonteeg sàtt ñaan ma muñu la kon ab jullit bu mu xeeb boppam ñaan diggante ak borom la na góorgóorlu rek bu demee ba xeeb boppam ci ñaan boppam it mu sàkku ndimbal ci moroom jullitam waaye àgg na di ko sàkku koo xam ne bu jullit moom loolu mën na ko génne ci lislaam sax wala iyaasu billah kon lu ma tam moytu la nga xam daal relation bi war nga bëgg di ab jullit ak ku dul jullit daal nga xam ne am na suñu njëriñ mu bañ ko weesu la cadre boobu rek wallaahu muwaffiq lis-sawaab. kii moom nee na dafa amee woon borom miraas boo xam ne mi ngi xaw naa yàgg nee na 1978 la woon booba ñu ngi ko xayma woon ci 150 000 mu ne ndax bu ñu demee ba ci jamono tey jii dañ koy xaymawaat wala dañ koy bàyyi rek ci njëggam tollool maanaam bu doon ab pàkk daal bu ñu xayma woon ci 150 000 ci 1978 ñu ñëw ba ci ren ndax dañ koy bàyyi ci njëg boobu wala dañ koy xayma ci jamono ci toll nii. waaw sëñ Cheikh rek fekkee jamono yi miraas jamono yooyu lañ ko xayma woon ba ne nii lay jan ba miraas moom ñu tënk ko xëy na sa soon rek mooy ka war a joxe loolu joxewu ko ba jamono jàgg loolu doo ko mën a joxe teel lañ waxantoo rek lañ joxe moom xanaa ba ñu koy miraas jamono yooyu foofu la toll woon moom kon moom loolu rek la mën a joxe loolu lañ waxante woon ba tënkoon ko ci këyit ba kenn ku ne xam na war a am kon bor bi nga xam ne da nga ko wéral ni digaal ak lu mu yàgg-yàgg moom boo koy fay la ngeen waxantoo da koy fay na mu toll woon da nga koy fay ndax xaalis moo doy na day yëg wàcc bu wàccee xëy na moom yow muy fay lay doon sa intérêt waaye bu yëgoon tam masalan bu wàccee bu yëgoon tam mën naa am loolu intérêt kay ngay fay moom kon duñ ko xool foofu dañu xool rek la mu la woon nu mu toll rek waxtu fay jotee mu fay lu toll noonee bu fekkonte ne nag day menace moo xam lijjantee guñ ko woon daa yàgg lool rek waaye tax du ñu lijjanti ko moom jamono yi ñu koy lijjanti nii rek lañ koy xayma moom li muy jàdd nii
ñu xool ba ko borom miraas ba mu ko jógee ñaata la pàkk ba doon jar moom te jaayee guñ ko woon booba dañ ko xool jamono yi ñu miraas nii la ñuy xool li njël bi mu am léegi ñu jaayee ko noonu waaye ni mu waxee moom daa mel ne kon miraasoo nañ ba noppi ba mu xam ne moom pàkk bi fanweeri junni la war a joxe xëy na da ko joxee guddoon rek kon lu mu yàgg-yàgg nag mu joxe nag fanweeri junni yooyu lay joxe nag ndax bor boobu la amee la war a joxe mosu ko laaj bor boo xam ne nekk ko teewloo sax wallaahu muwaffiq as-sawaab. jërëjëf sëriñ kii moom day laaj mu ne lan moo wutale diggante ab jullit ak ku gëm yàlla muslim ak mu'min ak kan moo ci gën a kawe dara ci ñoom ñaar. waaw sëriñ Cheikh de baat yooyu bu dee ci wolof moom daanaka amuñu dàqale ko mag a mag jullit rek lañu wax ñu génne jullit rek jullit mooy ku gëm waaye bu dee arab na duñ ko tàggale na arab dañu wax al muslim ak al mu'min dañ ci dolli sax al muhsin daf mel ne am nañ ak tàqale ñoom baat yooyu am na ay tàqale ndax ci aaya ji nekk sóoratu mu jub sóoratul xujuraat gis nga suñu borom mu ci wax ne xaalatil a'raabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna wala maa yadxulul imaanu fi qulubikum yéen axraab yi mooy yéen ñu dëkk ci àll bi daan ñoo Madina da ngeen wax gëm ngeen waaye gëmu leen nee leen dugg nañ ci lislaam bi waaye gëmagu leen Ibnu Kasir yi ñuy tafsir aay boobu da caa wax ne man si ñaa jëriñoo ne imaan muy gëm bi na ci biir xol bi moo gën a xóot gëm bi na ci kaw cër yi muy lislaam mooy jëfandikoo cër yi jëfandikoo bi muy jëfandikoo li yàlla sant imaan nag mooy leen ci xol bi bu fekkee yaa ngi jëfandikoo ci cër yi dañ la sant nga di ko def te nekkul sa xol ak muslim ñu la tuddi bu demee ba ca xol ba nag ñu tudde la al mu'min kon day mel ne ay dara yu wuute la ndax buñ sukkandikoo ci addis bi nga xam ne mooy addis Jibril bi sëy boobu ñëwee di laaj yéen bi saa sallam mel ne kuy jàng ci moom ba mu koy laaj la mu ko njëkk a laaj mooy mal islam lan mooy islam noonu la ko tegale woon da ko njëkk a laaj lan mooy lislaam yéen bi saa sallam leeral ko lislaam mooy ponk yi juróom mu laaj ko lan mooy imaan mu del ko leeral lan mooy imaan mu ponk juróom benn ponk yooyu gëm yi ñu war a gëm mooy gëm yàlla ak yonente yi ak malaaka yi ak bis penc ci ak dogal muy yooyu ñu war a gëm mooy liimaan mu dellu ko laaj al ihsaan lan mooy ihsaan mu ne ko an ta'budallaha ka annaka taraahu wa in lam takun taraahu fa innahu yaraak ihsaan mooy ixlaas rek sellal jaamu yàlla bi ngay def nga def ko ngir yàlla kese mel na bi mu koy def sax yàlla daa jàkkaarloo yow nga jàkkaarloo mu lay xool ba di ko def noonu nga koy da ko war a sellale nga sellale ko noonu kon suñu seex dañuy gis ne Jibril alayhi salaam dafa tàggale ñett yooyu ci laaj boobu da ko njëkk a laaj lislaam laaj ko imaan door ko laaj lihsaan ñu sukkandikoo ci nag kon wax ne ay darajaat yu wuute la islaam mën naa ñëw moom mooy jiitu ndax bu ñëw imaan sax mooy jiitu waaye balaa mën a wér lislaam day ñëw la tax yàlla noonu ko dëgg nag mooy ihsaan am ci kon ñetti mbir lañ yoo xam ne mënuñoo tàggalikoo waaye dañoo tegaloo noonu ci ay daraja islaam mooy jiitu imaan tege ca ihsaan door ñëw wallaahu muwaffiq lis-sawaab. kii day laaj mu ne dafa bëgg daal ñu firil ko waxi suñu borom bi wax ne man kaana aduwan lillahi wa malaikatihi wa rusulihi wa jibrila wa mikail ak lan moo tax mu tudd jibril ak mikail rek te tuddul yeneen malaaka yi. waaw sëriñ Seex de aaya boobu mooy aaya juróom-ñeent fukk juróom-ñett ci sootu Baqara mook aaya ba ko jiitu muy xul man kaana aduwwan li jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika ak aaya bi ñoo bokk lu ñuy wax ulama tafsir dañoo wax ne tax mu wàcc mooy yahudi ñu ñëwoon ci bi saa laaj ko ne ko yow day yonente bi mos a jaar bu nekk am na malaaka bu ko daan ñëwal yow man malaaka mooy ñëw di la jox ay xibaar ak di la jox jóge ci yàlla mooy leen jibril mooy malaaka bi may andil waxee ñu ne ko yow de kon mënuñu ànd ak yow ndax jibril mooy suñu noonu ndax moom mooy santaane xeex kon suñu noonu la boo ne woon mikaayil sax de mikaayil kon sax ñu mën a ànd ak yow de ndax mikaayil moom mooy malaaka yërmande mi mooy wàcc taw bi bu ñu waxee loolu nag suñu borom àddu nag xamal leen ne koo xam daa nuunoog
Jibril noonu malaaka yi rek daa noonu yàlla ku noonu malaaka yi noonu nga yàlla noonu malaaka yi noonu nga yàlla man kaana aduwwan lillaahi wa malaa'ikatihi fa inna wa mikaayil ku noonu malaaka yi noonu yàlla la kon mën leen ne da ngeen a gëm yàlla bu nag du noonu malaaka yi tudd gi tudd Jibril ak mikaayil nag moom la ulama usul di wax atful aam ni al xaas aw atful xaas al aam ndax malaaka am la dafa matale biñ ne malaaka rek ñu dugg nañ ci waaye nag ginnaaw mbir mi ñuy wax daanaka ñoo leen tax a jóg dëgg ñoom ñaar ñoo tax aay wàcc moo tax mu beral leen loxo beral leen tudd leen seen tudd bopp ndax Jibril mooy dox diggante suñu borom ak yonente yi di leen andil wax yi Mikaayil moom la suñu borom dénk mu wàcc taw bi ak yërmaande kon suñu borom di leen xamal ne bu ngeen noonoo Mikaayil yeneen ngeen noonu Jibril ñooyam et que noonu Mikaayil maanaam Jibril noonu Mikaayil la te nekk seenum ñoom ñoom ñaar noonu yàlla la kon daal moom ci tënk bëgg a xamal yahud yi leen bu ngeen bëggee gëm yàlla daal faaw ngeen gëm malaaka yépp bañ cee génne kenn bu ngeen seppi kenn rawatina Jibril mi nga xam ne moo gën a màgg ci malaaka yi sax ñu bëgg ko sepp nag bëgg wax ne gëm ngeen yàlla gëm malaaka yi loolu waxe làmmiñ rek waaye nekkul luy am kon sëriñ Cheikh tudd Jibril ak Mikaayil ginnaaw bi ñu tuddee malaaka yi daf leen a gën a beral seen tudd bopp foofu ngir ñu xam ne ñoom ñu ràññiku leen ci biir malaaka yi te it ku ci noonu kenn rek noonu nga morom ji ku leen noonu ñoom ñaar noonu nga malaaka yépp te ku noonu ak malaaka yi noonu nga ak yàlla bala daa mën a gëm yàlla bëgg ko yàlla bëgg la aw da ngay bëgg malaakaam yépp bañ cee génne kenn wallaahu muwaffiq as-sawaab. kii ba tey ci alquran lay laaj nee na waxi suñu borom ji mu wax ne wala tuwaaciduhunna sirran illa an taqulu qawlan maarufa mu ne loolu lan lay firi. waaw sëriñ Seex de loolu ab dog la ci aaye ñaar téeméer rek fanweer juróom suuf Baqara nga tàmbalee ci wala junaaha alaykum fi ma aradtum bihi min xidmati nisaa aw zanantum fi anfusikum alima allahu annakum satazkurunahunna walakin la tuwaaciduhunna sirran illa an taqulu qawlan maarufa li ko yitteel ci laaj bi kon mooy la tuwaaciduhunna sirran aaya day wax rek ne jigéen ñi nga xam ne ñooy nekk ci idda di iddaw moo xam seen borom kër dafay jóge ñu iddaw ñooñu góor ñi buñ leen labat buñ dem ñoom bëgg leen takk buñ nekkee ci idda ji ne leen bàyyi ba idda jeex ñu door a wax ak ñoom waaye nag diggante góor ak jigéen yàlla dafa jigéen seen diggante loo xam ne xëy na du ñàkk yenn góor ñoo xam ne dañ xalaat bëgg a takk ñu mel noonu mooy leen nag xalaat bi ngeen ko xalaat seen xel rek loolu moom yàlla dañ jàpp bàkkaar waaye li ñu dañ daal mooy ngeen wax dem waxante ñoom wax ju wér-wér wala tuwaaciduhunna mu du leen daalante ñoom dem fekk jigéen ji iddawu borom këram jóge fi mu iddawu ngay wax ak moom ne ko bu sa idda ji jeexee dama lay takk wala ñu bëgg loo may ci biir idda ji loolu la ñuy tere ci aay boobu kon bu leen waxante ñoom ci secret wan neen dañ leen bëgg a takk dàqoonte wuute nag ngeen gaaral leen daal ci anam goo xam dañ xam ni seen xel nekk na ci buñ jeexalee idda ji bu ko yàlla dogalee sëy ma dox seen diggante ñu maye leen keneen waaye li ñu bañ mooy leeral ko fësal ko ci biir idda ji loolu la aaya bi tere foofu kon mooy bu jigéen tolloo foofu di iddawu daal nañ ko bàyyi ba idda ji jeex ku bëgg ñu may la ko nag nga doon ñëw labat si boo labat see nag moom boobaa moom am na taxawaay boppam soxna si bu nangoo ay kilifaam nangu yenn sàtt yëpp daje ñu daal la ko fasal waaye kenn du ko sañ a fas biir idda jooju fi jeexu kenn du ko sañ tam wax ju leer nga xam day mel ne yow rek lañ koy may bi fi jógee bu idda jeexee kenn sañ ko def dañ ci am bàkkaar te buñ façon ci biir idda jooju tam sëy bi du baax dañ leen tàqal wallaahu muwaffiq lis-sawaab. kii moom day laaj mu ne ndax julli ci ay armeel dana baax. waaw sëriñ Cheikh da julli ci armeel si boo delloo ci Muxtasar muy Xaliil limaal na ko ci barab yi nga xam ne sañ si julli ba muy lim barab yi sañ julli da caa wax ne wa jaasat bi marbadi xana baqarin aw xanam ka maqbarati walaw li mushrikin wa masbala wa mahajjatin wa majsara bi sàrt in umirat bi na najas maanaam barab yooyu yëpp bu ñu ci mën a doon rek bu la wóoree sobe nekk ci muy fu muy géttu xar wala géttu ay nag wala lii mu laaj ni muy ay armel
donte ñun fa suul bi jullit sax ba ci fi ñuy defaree jur gi maanaam fi ñu leen di fees ak raay yooyu wala ci digg aw yoon wala sax ab sël barab yooyu yëpp day mujj yoo xam ne ni boo ko xoolee si xelal léegi man la muy fa sañ julli waaye bu la wóor sobe newu fi moom sañ dafaa julli barab boo ci gis loo xam ne sax amul sobe rek sañ dafaa julli kon sëriñ Seex julli ci armel ci xasabal fiqhil maaliki yi moom dara newu ci sañees na ko sañees naa julli ci biir armel ya bu la wóoree ne sobe newu fa bu la wóoree ne sobe na sobe moom fu nekk da sañ faa julli moom dan sëb néeg ne sax sobe na ca te sobe sa nekk da ci sañal taxaw di julli rawatina nag beneen barab boo xam ne dana noonu kon liñ ci sàkk daal mooy na la wóor ne sobe amul fa waaye bu loolu amul rek sañ nga faa julli ñun nit ki barab yooyu mu tudd yëpp wallaahu muwaffiq sawaab. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteb li leen ci nit ñi di def bu dee timis dañu ñëw ci buntu jàkka ji di xaar bañ nodd su nodd gi daanoo ñu door a dugg ci jàkka ji. waaw sëñ Seex de loolu moom gisuma fenn fu ñu ko mën a sukkandikoo ci li ñu jotagul a yëru de ndax xëy na ñu koy def li ñuy metti la mooy dugg ci jàkka ji wala jumaa ji te nit ñi def ñu tahiyatul masjid waaye ñoo xam ne waxtu moom boo ko duggoon ci jàkka ji wala jumaa ji tam boo def tahiyatul masjid doo ci am bàkkaar kon ñëw taxaw ci buntu bi di xaar ba nag nga door a julli nga door a dugg moom xëy na bu ko def si coobare nii dara newu ci moom ndax kenn te la nga def ko waaye jàpp ne day yoon loolu la ñu bañ jàpp ne suñu dugg ci jàkka ji wala jumaa ji ci noddu ñi rek loolu moom ñoom te la moom waaw yooyu ñëwee sëñ ngaa dugg bu dee waxtu wax na sëñ ngaa naafila nga def tahiyatul masjid mooy ñaar rakkaa yooyu ngay julli bu fekkee di waxtu woo sëñ naafila muy waxtu ñu toll nii wala ba ñu door julli suba ba sëlmal nga ñëw toog rek bu fekkee nga toog di say sécurité ak yu mel noonu ba waxtu bañ noddu nga jóg julli waaye ñàkk bañu di jumaa wala jàkk ji ngir mel ni boo duggee doo mën a def tahiyatul masjid rek loolu moom te kenn tegulu ko moom wallaahu muwaffiq sawaab. kii moom day laaj mu ne lan mooy àtteeb ñaan ci sujjóotu julli ak ndax ñaan googu mën nañ koo def ci beneen langue bu dul langue arab. waaw sëriñ Seex da sujjóot barabu ñaan la barab la boo xam ne ci julli boo fa tolloo da ngay ñaan boo delloo ci xale yi sax ma ngay wax ne wa daa bi ma ahabba wa in li doon yan boo sujjóotee mën ngaa ñaan loo sopp loo bëgg rek doon ci muy àdduna ngay ñaan sax xéewal nga bëgg yàlla dafa la ci àdduna sax sañ nga koo ñaan ci biir sujjóot boobu sañ nga cee ñaan seen mais moroom jullit tam loo bëgg mu defal ko wala loo bëgg mu am ko nga ñaanal ko sañ nga ko ci biir sujjóot bi kon sëriñ Seex sujjóot barabu ñaan la boo xam ne nii ku ci toll mën ngaa ñaan loo bëgg a ñaan mu wax ko ci wolof nag wala ci beneen langue bu du arab gis naa ne dara néew ci ndax bu fekkee ñaan rek la te mënu ko wax ci beneen luxa mën naa jëfandikoo luxa ba mu xam ñaan jara yàlla la mu bëgg a ñaan waaye nañu bàyyi xel ne tënku ci ñaan yi nga xam ne moo jóge ci yoonu saa sallam daa gën moom ñaan yi nga xam sunnaa ko andi fekkee xam nga ci yenn nga jëfandikoo ko daa gën wala ñaan yi ñëw ci alxuraan yooyu moom daa gën ci kuy ñaan boo ko mënul nag mën ngaa ñaan ci làmm yi nga mën a waxee nga ñaan te say soxla yàlla moom dëgg na làmm yi yëpp te moom arab ak yenn làmm yi yëpp moo leen sàkk kon nag boo ko ñaan rek mën a laa wuyu daal sëriñ Seex su jóot barabu ñaan la boo ci tolloo mën ngaa ñaan loo bëgg a ñaan mën nga cee ñaan si mbokkum jullit tam bokk na ci li ñu koy wax nag subhaana rabbiyal a'la allahumma ighfir lii bokk na ñaan ji gën a siiw wallaahu muwaffiq sawaab. kii moom day laaj mu ne ndax nit mën naa xam yàlla wala àgg ci yàlla te du jàng. waaw sëriñ Seex day xam naa day mel na jàng rek mooy yoon wi gën a gaaw mooy yoon wi gën a gaaw ci àggal nit ci suñu borom subhaanahu wa taala moo tax sëriñ bi radiyallaahu taala anhu dénk ñu ñun taalibe bi yëpp ñu fonk jàng ndax moom gis na ne bokk na ci yoon yi gën a mën a àggal nit ci yàlla mooy taqoo ku àgg ci yàlla nit ku baax ba noppi ak xam-xam boole ko xam-xam moom lay wax ni man talabal wusula lil jalili fal ya'tasim bi sunnati rasuli bi an yulaasima mutian la yamil fi zahiri mubatin an sabil yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada kon gis nga ne foofu daa wax ne sëriñ bi ngay àndal pour mu yóbbu la ci yàlla ci ñaari anam doo la ko mën a jaare mooy mu jaaral la ci xam-xam ba nga xam kan mooy yàlla ak tàggal la ci jaamu yàlla kon day mel ne ku bëgg àgg ci yàlla te nu ngoo koo jaare ci xam-xam nu ngoo jaamu yàlla ah loolu de xëy na suñu borom bari nay may
nekk mën na ko may jaamam waaye yoon yu gën a dëppoo xel bu gën koo nangu daal mooy nga jaar ko ci ñaar yoon yooyu benn ci nga jaar ko ci yoonu xam-xam jiital xam-xam di ko boole jaamu yàlla sëriñ daal loolu lañ sant di leen sant taalibe yi daal mooy nañuy sàkk xam-xam di ko boole jaamu yàlla buñ bëggee àgg ci yàlla wallaahu muwaffiq as-sawaab. jërëjëf sëriñ bi xam naa laaj bi la ñu mujjee mu ne ndax bu imaam bi xutba ci ajuma dina dagan ñuy jàng alquran ak lan moo tax bu imaam bi dee xutba nit ñi di wëlbati di jàkkaarloog moom. waaw sëriñ Cheikh da jàng bu ñu xutba bu imaam xutba bu ajuma liñ santaane mooy ñëpp toog di ko déglu donte déggoo ko sax waaye mu wër na ci biir xutba ba te daan kell donte xamoo lu ñuy wax xutba aada tam nga ne kell bañ a wax loolu daal lañ sant ci biir xutba ndax addis yu bare bari na ko saxal ñoo saxal ne bu ilimaan di xutba bu kenn wax bokk na ci addis boobu nga xam ne Ubay ibn Kaab moo ko solo woon ne am na waa ji masalaat Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag bu ñuy xutba ndax sañ na maa wax mu ne ko isaa sami'ta imaamaka yatakallam fa ansit hatta yafraxa boo déggee sa ilimaan di xutba na nga ko dé bu sa ilimaan di xutba nga koy dégg na nga ne cell ba mu noppi ñu ne kon fekk yaa ngi déglu xutba bu sañ a wax waaye sax fu xaar yi dañ ko yaatal ci ne boo dégg xutba bi sax sañ a wax rawatina boo koy dégg. am na beneen hadiis tam boo xam ne Ibnu Abbaas radiyallaahu anhu moo ko solo waxoon na Yonent bi saa sallam waxoon na ne man takallama yawmal jumu'ati wal imaamu yaxtubu fa huwa kal ximaari boo xam ne ilimaan yi di xutba ajjuma ngay wax nee na yaa xayawaan bu yenn yan boobu kenn bëggut a mel ni moom kon daal sëriñ sa ci tënk bu ñuy xutba ajjuma li ñu santaane mooy nga toog di ko déglu donte xamoo li ñuy wax wala déggoo li ñuy wax it bul wax allahuma nag baat yi gàtt lu mel ne wax amiin wala sa moroom tisooli nga ndokkeel ko yooyu daal sa man baat yi gàttal sañ nga wax wala jégglu wala tudd yàlla te gënut sax ba mën ko ñàkk wax daal waaye di jàng alxuraan wala xasiida moom ci biir xutba bi bokk ci teggin bokk ci liñ santaane boo amee bu ne julli gi ajjuma wàccee tam tuyaab bi manqué na moom xëy na mënuñu ne amoo julli gi ajjuma waaye tuyaab bi moom day manqué moom day manqué nag moytu ko mën naa moytu bu baax a baax ñu xutba bi daal nga déglu ba xutba bi àgg nga ànd ak ilimaan julli gi defal ci tuyaab bi dama sëkk xam naa wëlbatiku ñu wëlbatiku jàkkaarloo moom nag wala teggee la bokk rek bu ilimaan da xutba ñu wëlbatiku jàkkaarloo moom ndax ñu gën a mën a xam ne wax gën koo teewlu ci teggee ni la bokk waaye ku def itam daal nekk ci nag liñ la sant daal mooy déglu waaye wëlbatiku jàkkaarloo moom dañ koo bëgg rek boo ko defee baax na boo ko defee itam dara newu ci wallaahu al-muwaffiq lis-sawaab. jërëjëf sëriñ bi kon mel na ni agsi nañ fi waxtu yi catee xanaa ginnaaw bu ñu sante gërëm la di ñaan suñu borom mu dëgëral te kattanal la ñu bàyyi la nga tëj rek ñu door a yëkkati jataay bi. waaw suñu Cheikh dañu ngi dellu di santaat suñu borom subhanahu wa taala rek ñu defal ñu tawfeex bañ fekk weer wi ba toll fii ñu toll ñu gën a góorgóorlu ba écrasé ko su néew ñu fas yéene ko àggale ci ni ñu ko tàmbalee mooy sellal bi ma sëkk mboolem lu baax li ñu caan def rek ñu gën koo yokk ñu fas yéene ko àggale ci anam bi rafet yàlla ñu caan dimbale dellu di ñaanal kilifa yi suñu borom sàmm leen yàggale seen kanam ñu dellu dem di sant waa daayira bi seen liggéey bi ñu liggéeyal sëriñ bi ci anam bi njàppale nit ñi seen biir koor ak ndogo yi yëpp ñu leen ci ñaanal di sant képp lu jàppale tam di gën a soññi mbokki taalibe yi ñu gën cee jàpp xam ne bokk na ci liggéeyal sëriñ bi ak ñu war a gën fa tawfeex yàlla may ñu fekkewaat weer yooyu ak at te sàmmal ñu suñu kilifa rawatina Cheikh Mahamadou Mountakha kilifa yi suñu kanam yëpp yàlla bàyyi leen suñu kanam wa aaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin. jërëjëf sëriñ Cheikh Bousso Hassane moom mi nga xam ne moom la ñu àndaloon ci jotaay bi mu doon tontu laaj yi nga xam ne mi ngi bàyyi ko woon ci mbokki taalibe yi te indi ko ci anam bu leer anam bu yaatu te mat yal na yàlla fay ko te dëgëral kon ñu ngi ko sant ci turu daayira bi cant koo xam ne cant bu yaatoo yaatu la kon suba ñu fàttali rek ne ñu ngi waxtaane dundub Serigne Touba radiyallahu anhu yan bind lañ ci mën a jànge Serigne Mame Mor Mbacke Hamdi moom moo koy def ni ki mënoon tamit képp koo xam ne bëgg naa indi ay laaj mën naa jokkoo ci numéro yi 77 678 57 66 77 678 57 66 wala mu jël 77 072
94 76 77 072 94 76 yooyu ku ci yónnee ay laajam incha allah dina agsi fu ñu ko yor ñu mën koy agsi si jotaay bi incha allah kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.